salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. tomb boo xam ni bu ama am solo la jëm ci wàllum làpp ak yi nga xam ne moo ci aju ñu war cee ànd ak borom xam-xam gëstukat waaye kenn ci taalibe yi sëriñ bi muy sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall Ndoye xam naa ngir bañ a guddal rek dañ koy jox kàddu bi incha allah su ko defee sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di ñaan suñu borom mu fekk saw lamañ ba li nga bëgg a jàll rek nga jàllale ko ci bari sëriñ bi waa bismillah jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk julli li mbokk taalibe ñoo ngi leen ziyaara bu baax comme ni ko sëñ Babacar waxee rek di jiital ziyaar bi sëñ Xaadim ak mboolem kilifa yi nekk si jotaay bi yëpp rek waaye di ñaanal bu baax sëriñ Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ko ñaanee itam suñu am di xadi ñoom suñu asan sérif suñu borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér ak mboolem kilifa yi yëpp rek xam naa di ndokkeel mbokk yëpp rek di ndokkeel itam maanaam jullit yëpp rek rawatina murid yi ci weeru tëdd wi ñu nekk te mooy weeru safar nga xam ni xéewal gu rëy rëy ñeel mboolem jullit yëpp rek waaye nag murid yi dañ see rawati ci ndimbal loo xam ne suñu borom defoon nañ ko ci weer wi nga xam ni bañu suñu borom naree dimbali ci ñu wéetal ko di ko jaamu dafa génne ku bokk ci ñun koo xam ni positif ba rëy na waaye itam dogu ga mën na sëkk ngir mu jug ngir xettali mboolem xeeti yoonu sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu keneen ku dul yàlla te moo di Serigne Touba ko ñaan suñu borom doollee ñu ko fayal ndax tey jii kat bu kenn ku nekk taxawee saña jaamu sa borom nu mu la soobee liggéey na ca liggéey bu rëy rëy kon ñu ñaan suñu borom dolli koo gërëm te boole ñu si ak njabootam barke sëriñ bi kon ñu dañuy dellu si rek ci mawduwaat yi nga xam ni daara ji doon nañ ko faral di jàllale ci jamono yi ñu weesu doon dox nag ba egsi ci buntub laab te mooy lu ama am solo loo xam ne nii ëpp na di sàggane ëpp naa sàggane donte dafa nuru loo xam ne xëy na daa xaw a mel ne lu yomb waaye lu muy yomb itam mat nay sóoraale ndax léeg-léeg liñ naa da nga xeeb sa xal da nga xeeb xal mu lakk saw daay loolu moo cay am kon comme Serigne Saliou doon na si doon waxtaan ci bii ñu jàll doon waxtaan laab ak sangoog njàpp ak yee sa aju dañuy ñëw waxtaan rek ci ay diggante bu gàtt ci wàccuwaay yi nga xam ne laab am na ko ak itam xàjjale gi nga xam ne borom xam-xam yi xàjjale nañ ko ak itam képp koo xam ni yaa ngi ko sàggane loolu la ci mën a fekk ci lañ ñi fas yéene waxtaan insha allahu taala kon dañuy njëkkee rek ci waxtaan ci wàccuwaay yi nga xam ne laab am na ko te muy loo xam ne nii ñëw na ci alquraanu karim waaye itam sunna saxal na ko borom xam-xam yi itam dëppoo nañ ci kon wàccuwaay foofu la mën a yem loo xam ne alquraan moo ñëw saxal ko rek fa la wàccuwaay yem bu ko sunna ñëwaate ne da ko dëggal te mooy wax yéen sallallahu alayhi wasallam borom xam-xam yi amuñu sëg wuute loola ak wàccuwaay dëgg foofu la mën a yem kon sàggane ko sàggane maanaam musiba dëgg la moom sàggane laab kon dañuy nettali rek xadis bi nga xam ne Abu Musa al Ashari yi nettali na ko jële ko si yendu sallallahu alayhi wasallam mu ni at-tuhuru satrul iman am na benn riwaay bi wax ni at-tahara nisful iman kon loolu lu dëgër la
daf ne laabkat mooy génn wàllu ngëm mooy génn wàllu ngëm ngëm boo ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj bi mooy laab kon danañ gis ni dafa nuru lu yomb waaye ëpp na di sàggane ndax wàccuwaay yoo am moo tax diine moom dara jër cee sàggane waaye da ci am yoo xam ne nii ëpp naa sàggane kon loolu xadis la boo xam ne Abu Musa al-Ashari moo ko nettali waaye itam bu nemee ci tasawudu subaan dina fekk sëriñ bi di dëggalaat loolu da ca wax ay bayit ni inna tahara ladayna wajabat zikran wa sunnatan wa ijmaan sabat taarikuha bi gayri usrin uqila yuqtalu xaddan duna kufrin faqila isi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha xatxan bada sëriñ bi dafa doon day dëggalaat rek li Abu Musa al-Ashari wax ci feddilwaat ni laabkat ñëw na ci alquran muy lu wér muy lu wér ñëw na itam ci sunna boroom xam-xam itam dëppoo nañ ci mu ni ki ko bàyyi nag ki bàyyi laab te amul benn ngànt loo xam ne nii manes na koo nangu kooku ab xatte mooy dañ ko war a rey dañ ko war a rey ba nag xëy na du wuuteeg du bokk ak rey ku weddi lislaam waaye dañ koy rey ngir teg ko ay sanction yoo xam ne nii bàkkaar bi na mu toll ba mu def na mu toll moo war a ñu war koo rey mooy effacé bàkkaar boobu mu def xëy bu faatoo mën naa daje yërmaande suñu borom bokkute ki nga xam ne nag dafa weddi lislaam ba ñu rey ko kon ñaar ñooñu bokkul mu ni julli sax nag julli du mat mukk lu dul ci moom laab kon da nga ciy déggee ne képp koo xam dafay julli te amul ak laab comme jullee googu mën nañ ko attane julli gi wérul isi salaatu la tatimmu abada illa biha julli du mat lu dul ci moom laab da nga ci déggee itam ni bu fekkoon ne laab moom nekkul ni si ndox rek lañ koy defe waaye boo amee ngant ba war a tiim boobu lay taxawaay laab comme bu ne laab itam yëpp da ci duggaale rek sangu da ci dugg ak njàpp yëpp da ci dugg mooy laab waaye nag boroom xam-xam yi xaaj nañ la laab ñaari xaaj te mooy taharatul xabas wa taharatul xadas ñaari laab yi mooy laab gi nga xam ni dafay bàyyi ko ci jëmmi nit ki mën nañ yor na njàpp wala boog sangu na waaye dafa def loo xam ne nii dafa toj njàpp la njàppoon wala dafa jëf-jëf joo xam ne dafa war ci moom mu sangu loolu mooy taharatu xadas nit ki yoroon na njàpp lu jiitu ñuy julli yëg na ni njàpp loolu dafa toj kon dafa war dem yeesal war ko loolu mooy taharatu xadas wala boog xëy na séq na ak soxnaam war a dem sangu ji loolu tam day dugg ci taharatul xadas mu am beneen nag boo xam ne nii moom lañuy wax taharatul xabas mooy yi nga xam ne nii dafay aju ci jëmmi nit ki moo xam nit ki dafa sol ay yére yoo xam dafa am sobe wala boog place bi mu toog di fay jullee dafa am sobe yooyu yëpp dafa war ci moom mu tàqale ko ak moom nit ki warul jaamu yàlla di ànd ak sobe moo tax bërëb bi ngay jullee wala bërëb bu ngay jàngee alxuraan bërëb bi ngay jàngee xasida war ngaa fexe ba mu nekk bërëb boo xam bërëb bu laab lay doon yére yi ngay sol itam kazalik yére yi ngay sol kazalik noonu la war a demee nga xam ni kon gis nañ ni dafa mel ne lu yomb waaye buñ seetloo ñi ko sàggale dafa bari lool xam ne léegi-léegi sax da nga gis dox si mbedd romb koo xam ne nii day tuur ndox saa mu yor ndox moo xam bu paree dina wisu waaye day tuur ndox rek jàll dem yoonam naka noonu itam mat na di bàyyi xel boo nekkee ci barab boo xam ni dafa dëgër booy tuur ndox li gën mooy nga toog ndaxte boo taxawee xëy na mën ngaa tuure ndox noo xam ne nii mën na dal ci xeer dellusiwaat ci yow mën naa dal ci yére yi nga sol bu boobaa yow nekkul loo xam ne da nga koy yëg ndax doo ko yëg fenn waaye ak farlu nag mooy waral mën ngaa tuur ndox ba jug yére yi du fenn sobe du la fa laal bu fekkee nag suñu xeeti yére yi ñuy sol li gën mooy booy dugg ci toilette nga summi mbubb mi ci kaw teg ndax mën naa rot te doo ko bàyyi xel loolu lépp nag lislaam nag li nga xam ne nag tëyoo ko du la ci topp waaye farlu daa gën ci mbir mu mën di doon
daa gën ci mbir mu mën di doon. kon danañ gis ni ndax li tax mu mën a bàyyi xel mooy jamono ji nekk dañuy ànd ak moom jamono ji nekk dañuy ànd ak moom laab te loo xam ni bu fekkee ni amoo ak laab jëf ji ngay jëf mën naa bañ a baax ndax dañuy wax sax ni sart la ci wérub julli nit ki bu jullee te amatul laab bu fa manqué du baax moom la sëriñ bi wax ni sànq sax bu fa manqué du baax loo xam bu ca manqué du baax nag mat naa farlu jox ko yitte ba tax xëy na bu manqué suñu borom mën na la ko jéggal mën na la ko jéggal borom xam-xam itam dañuy fàttali ci suñu borom ni mu bindee góor ak jigéen ci ni tuure ndox lu mat a bàyyi xel ndaxte dañuy wax ni jigéen ni ko suñu borom bindee ci tuurukaayu ndoxam dafay mel ne loo xam ne raakol la boo xam direct la def buy tuur ndox rek day tuur ndox ci saa si lépp jeex du bàyyi dara waaye góor nag buy tuur ndox léeg-léeg bu yàkkamtee lool mbir mi mën naa des ci ay yéreem ndax kuy bàyyi xel mën ngaa tuur ndox tuur taxaw ab diggante am leneen luy génn ñaari bokkul ndax lay mel ay raakol yoo xam ni fa muy jaar pour yegg si léeg-léeg wàccuwaayu balaa mu yegg si mën naa xaw a yéex moo tax mat na bàyyi xel booy tuur ndox nga jël sa temps dañuy wax sax bu dee góor bëgg nañ mu taxaw ab diggante yëngal tuurukaayu ndox bi ngir li desoon wàcc dañuy seetlu ni jamono ji ngay gën a nekk xale boo bàyyi xel moom da ngay tuur ndox daw génn boo doxee tuur di nga sentir am na luy wàccal sa tubéy waaye doo ko faale yooyu nag dafa mata wattandiku boo demee ba nekk magum jëm yooyu nag yaa koy bàyyi xel sa bopp di ko bàyyi xel ngir mu bañ laa dal kon danañ gis ni laabkat mbir la moo xam ne nii ëpp na di sàggane ndax suñu borom da koo digle Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee itam da koo feddile borom xam-xam yi itam bi ñëwee dañoo dëppoo waat ci laab kon nag ëpp na di sàggane moo tax fi ni mujjee mooy ki sàggane laab lan moo ko mën a fekk ci loolu mu def bokk na si li borom xam-xam yi wax ni ñàkk sàggale laab day waral mbugalum bàmmeel kon gis nga liñ doon wax sànq ci musiba mi la ci mën a fekk ndax dañuy wax ni Buxaari yi nettal na ab xadis ci xadis Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ni Yonent sallallahu alayhi wasallam mus nay dox ñii ni Màkka ñii ni Madina ba jot xabru yi dégg ñaar ñoo xam ne nii dañ leen mbugal sallallahu alayhi wasallam taxaw mu mel ne dañ koo laaj ñaar ñooñu lu tax ñu leen mbugal mu ne kenn ki mooy ki nga xam ni bu musaan di laab musaan di tuur ndox wala muy nangam daawu ko fonk daawul wattandi ko sooba si da koy bàyyi ni mu ko soobee rek nga xam ne mën nañ ni daawul ànd ak laab day tuur ndox bàyyi mu kiistuwa yi wala mu tax si yére yi nuñ ko mën a dégg keneen ki itam mooy ki nga xam ne da doon rambaaj ay nit di yàq diggante nit ñi waaye ki ñu jitteel tey mooy ki nga xam ni dafa sàggane woon laab daf ko sàggane woon kon gis nga ni liñ gën a mën a musiba gën a rëy faatu ñu leen bëggoon ci bàmmeel loolu musiba gën a ko rëy kon nag yàlla ñu ci yàlla musal barke sëriñ bi kon danañ gis ni laab moom mbir la moo xam ne nii ëpp na di sàggane te suñ jamono léegi daanaka néew na fu ñu koy waxtaane néew na foo xam ne danga dem dégg ñu koy waxtaane dañ ko doyadal ba nga xam ni xëy na léeg-léeg danga gis nit mu dem ba àgg fenn fi foo xam ne nii day ruus a toog sax di ko laaj ndaxte doyadal gi ñu ko doyadal te mu am wàccuwaay wu mat sëkk léeg-léeg danga gis koo xam ne nii dana dem ba am soxna seq ak moom pare du xam ne muy sangoo farata te yooyu yëpp doom ay musiba la yoo xam ni nit ki balaa muy àgg étape yooyu yëpp yi ay mbir la yoo xam ne nii laajul njàng mu kawe laaju ko da ngay taxaw da ngay tam toog si benn waaye moom laaj ko mu expliqué ko wolof yi leer naa ñi nga xam ne ngañ koy def mu jeex laajul liiratéer laajul dara kon nag mbir la yoo xam ne nii doyadal gi nga ko doyadal moo waral
li ñu dal lu baree bari dal ñu waaye mbir la mu am solo kon day mel ni lii lañ indi woon ngir jëm koo fàttalante ak mbokki taalibe yi di jéggaluwaat bu baax xam naa xaw naa jaxasoo lool di tuwal bu baax gëstukat yi fi nekk si jotaay bi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp luñ si wax rek mu dëppoo ngërëmam suñu borom defal ñu dégg ak topp barke sëriñ bi in uridu ila islah masataat wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf si maam Cheikh macha allah kaddu yi am na solo te tomb bi képp koo xam ne yaa ci jotaay bi rek mel na ni jëriñ nga ci bu baax a baax a baax mel na ni ci benn simili rek bu ñuy tënk li mu wax mel na ni sëriñ bi ñëw na ci li nga xam ne moom mooy làpp waaye mu ñëw ci cëslaay làpp ci alquran waaye tamit ci sunna waxee sëriñ bi njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci làpp ngir atte yi nga xam ne dina ci am ci koo xam ne kii nii da koo sàggane mel na ni wax na tamit ni borom xam-xam yi dinañ séddale làpp ci ñaar ñuy wax taharatul xadas ak taharatul xabas mooy làpp goo xam ne gii nii xañ na la koy waral mooy loo xam ne nit ki moo koy def xañ na lu mel ni tuur ndox wala yenn géej wala ay dem ginnaaw ko wala yu mel noonu wala loo xam ne bii xañ na maanaam nit ki xañ na sobe su taq si yaramam la wala boog xañ na place bi muy jullee ak yu wala yére yi muy sol ak yu mel noonu wax taharatul xabas sëriñ bi tamit mel na ni wax na ci li nga xam ne moom mooy maanaam koo xam ne dafa ñàkk fonk li nga xam ne moom mooy làpp la ko ci mën a fekk ci ay mbugal wax ci ni bokk na ci yooya dana waral mbugalum bàmmeel ñu ñaan suñu borom mu musal nit ñi ñëpp kon mel na ni daal yëf yi waxtaan bi am na solo trop trop macha allah xam naa ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax ndax sëriñ bi li mu la waxtaan yi dafa am solo te it maanaam mboolem téere daanaka téere yi nga yëpp yooyu fekk ñu ko jàngale ci fiq buntu ba ci njëkk moom mooy laab ndax mooy lépp bu baaxee rek julli yoo def lépp loo mën def mën naa xañ na mën naa suñu borom mën na ko nangu waaye su amul rek daanaka leen lépp ci tegu rek daanaka mu ngi noonu moo tax li mu nisfu diin ñëpp xam na ni kon nisfu diin la kon ñëpp nañ ci waat bàyyi xel baax a baax te ci bañ a am kersa képp koo xam ne yaa ngi sa soxna ak maanaam at fu say at man di toll loo xam li ni ci diine xañ na xamoo ko lu jëm ci wàllum làpp bu ci am kersa bu ci am dara nga dem laaj ko incha allah ñu laa béral ko ci ay minutes yu néew simili yu néew nga xam ko dañ caa jariñu ci ba liggéey leen ziarat bu baax a baax di tuubal ñëpp di jégluwaat bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah